أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وخدمه وسلم تسليما بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu di leen nuyu bu sell bu mat bu diine bu mbokk bu taalibe bu xarit di leen gërëm di leen sant ci daje bii nu daje muy daje yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi waxtaane lislaam ci mawdu bu am solo dégg leen ñu ngi dégg ñu ngi dégg baax na Cheikh Ahmadou Bamba muhaafizun wa mujaddid muhaafiz mujaddid baat boo xam ne dañ koo leeral tudd ko waaye bokk na ci charte mujaddid li ñu tudde mujaddid faw mu nekk muhaafiz lu tax waliyu malaayika du ñëw ci moom mukk indi tashri' bu bees maanaam indi yeneen yoon ndax nu mu mën a toll bu amoon ci baatin daraja yonentit suñ boroom yónniwu ko ci bindee fi yonentub tashri' kon bu dikkee faw mu nekk muhaafiz soog a nekk mujaddid kon mooy lan mujaddid baat bi ci boppam tekki yeesal ku nekk dégg nañu ne diine nanguwul gan maanaam lu ci bokkul kenn du ko ci dugal kon jar naa leeral mujaddid mooy lan xamoon nañu mujaddid ba lim ko ñu sukkandiku ko ci xadis boo xam ne dañu ne Muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bépp boo xamee ne ab xarnu teru na maanaam téeméeri at bu tàmbalee ca gàddaay ga suñ boroom dana tànn jëmm joo xam ne doomu aadama lay doon di jullit chargé ko mission wu mu beesalaat diine ji beesal gi la mu bëgg a waxtaane na mu demee ak fu mu dalee ak fu mu yem ak lan gan beesal la ñu lim ay nit ñoo xam ne xamoon nañ leen ñu di ñu dikk beesal diine daañu di wax ne ku ñuy wax Omar ibn Abdul Aziz moo njëkk doon mujaddid ci téeméeru ñaareel bi gàddaay gi amee téeméeri at bi ci topp bi muy tàmbali Omar ibn Abdul Aziz la ñu wax ne mooy beesalkatu téeméer boobu bi ñu ci jógee beneen téeméer bi ci topp ku ñuy wax Abul Hasan al Ash'ari ñeneen ci ulama yi ne Ibnu Surayj la muy werante waaye ñi ëpp doole wax dañu ne Abul Hasan la bi mu ci jógee bi ci taw di ñetteelu mujaddid bi di lu ñu wuute mu di ñii ne al Baqlani la ñi ne as-Suluki la ñi ne al Isfirayini la bu ñu ci jógee mujaddidu téeméeru juróomeel bi kenn amu ca werante nee ñu limaamul Ghazali yi Abu Hamid Muhammad bin al-Ghazali yi dégg ngeen Sëñ Tuubaa di ko cité lu bari ci bindam ñooñu ñëpp ngir bala noo ak ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu ta'ala anhu nu laal tuuti ci seenu melo def ko muqaddima ngir ittewoo leeral tajdiid ak seenu tajdiid fan la tajdiidu Cheikh Ahmadou Bamba wuuteeg ñoom loolu yóbbu nu ci nu waxtaane kenn ci ñoom ku mu doon ci ñoom te gàttal ko suñu borom tabaraka wa taala di boroomu mbir
yu bari yu yemul fenn yu nëbbu làqu ci biir mbindeef yi mu bindee nit ñi bindin yu wuute ñu wuute ci ay amzija moo di misaaj tempérament wuute ci deret wuute ci bind wuute ci xalaat ba ñu ne nit ñi lu dul bopp yi jëm kaw ak loxo yi lang rek la ñu nuyoo li ci des lépp dañ koo wuute nit ñi ni ñu ëppantee ay fan nga gis ku juddu dundul senn saa faatu nga gis ku dund téeméeri at ak juróom fukk nga gis ku ñàkk wërsëg ba amul dara gis ku mën a dundal fanweeri junniy nit ba muy dee gis ku juddu di ku tuuti gis ku juddu di mbër nga gis ku ñaaw gis ku rafet gis ku baax gis ku bon gis ku ñuul gis ku xees kenn ku nekk ak la la saf kenn ku nekk ak la nga itteewoo ku nekk ak la nga jeexal sa dund ku nekk ak ba nga jógee wet ga nga jëm loolu lépp di xekkamu yàlla boo xam ne li tax mu dugal ko ci jaam ñi ni yen yi bare te wuute te ëppante kenn ku nekk mu sàkkal la fa nga jëm ak fa ngay jaar loolu la tax mu am ñu mu tànn ci biir jaamam ñi teg leen yen boobu ñu tuddee tajdiid nga xam ne ñooy mu jaddi doone yi nga xam ne kon ni mbiri suñu borom wuutee ni mu dajalee lépp ci lislaam ci zahir ak ci baatin ñi dugg ci lislaam ñëpp kenn ku ci nekk am nga yoon wooy jaar kenn ku ci nekk am nga noo gisee lislaam ak noo ko jàppe am na lislaam it am na nu mu la jàppe ak nu mu la gisee wuute googu ñu wuute kenn ku nekk mu mel ne benn échantillon nga boo xam ne dangaa bokkoon ci ay milliards yi nit yoo xam ne kenn rek la ca yàlla tànn indi ko ci àdduna kon kenn bokkul ak sa moroom dara loolu di xikkamu yàlla bu mu def ci biir mbindeef yi loolu moo mën a tax adduna bi mën a wéy mën di dox lépp lu ñu aajowoo ñu am ñu fa taxawee di matal loolu lépp loolu moo tax adduna mën a wéy xukamaa yi nee ñu bil adli qaamatil ardu wa samawaatu asamaan ak suuf ci équilibre la leen yàlla taxawale équilibre boobu doomu aadama am na ci participation ak nam ko ci amee daan ko waxtaane ci biir conférence bi insha allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kullun muyassarun lima xuliqa la kenn ku nekk yoon wa tax ñu bind la dëkk ba nga jëm suñ boroom def na ci na mu toggalee sa yàpp ak sa deret ak sa yax ak sa xol ak sa yuur muy ku war a jaar ci yoon wi rek te waru koo jàdd dikk jëm ca dëkk bee rek te du ko mooy mukk loolu lépp aju ci turi suñ boroom yi nga xam ne dafa bari ba mënuñu koo takk ñu def nañ ko juróomi junni séddale ko ci yonent yi wey séddale ko ci téere yi ñu wàcce ba indi ci alquran téeméer yoo xam ne juróom-ñeent fukki beeg juróom-ñeent feeñ na benn bi nëbbu ñu indi benn boobu nga xam ne moo ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenteel séddale ko ci mboolem lamiñ wu mu doon nga xam ne borom basira dana xam bu mësula dégg ku wax lamiñ woowu yi dana xam nan la ca yàlla tudd bokkul ak turam bi mu nëbb nga xam ne du melo mooy tur mu tudd dëgg-dëgg nga xam ne boo ko tuddee day dal ci jëmmam ju sell ju tedd ja ju màgg ja ni marto di dale ci dékk nga xam ne loo ca ñaan suñu borom def ko fi saasi loo ko ca woowee mu wujji la fi saasi boo taxawoon dogu ci tudd ko jant bi daal nga jublu si jant bi taxaw mu daal di taxaw fi saasi loolu lépp bari goog alquran ne qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi lanafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madadan li muy junj ñax mi ak garab yi ak géej yi bu ñax mi garab yi doonoon ay xalima géej yi ñu yokkaat yeneen juróom-ñaari géej juróom-ñaari xam ngeen ne baat la boo xam ne day tekki baril rek dañu caa namm baril te nammuñu ca limba ñu géej ya bari buñ doon bind kalimatullahi dana jeex te kalimatullahi moom du jeex gis ngeen diggante yonte yàlla Musa alayhi salaatu wasalaam ci wuute gi ma doon wax ixtilaaful amzijati wal xilqa Musa bi bokk ci ulul azmi suñu borom jox ko ci xam-xam yi nga xam ne awliyaa yi ñi ngi ko doonne ci ñoom Musa dem ba Seydina Xadir jaaxal ko ci xam-xam ci wetu geneen xam-xam ba xeeb ko ba ne ko doo mën a ànd ak man di muñ
ndax dama la sant lépp lu ma jëfee te xamuloo ko nga bañ maa laaj. mu misaal diggante taalibeeg sëriñ nga xam ne lu sëriñ bi bu mateeb sëriñ lépp lu mu def lu mu juun lu mu la niru lu juunu sa xol waru koo diingat waruloo koo jéem a xam waruloo ko koo laaj ba mu téyal jëlal boppam initiative waxtaane koog yow yeela ca te faaw mu àgg ca faaw mu dem ca Muusa alayhi salaatu wasalaam ba mu mënu la muñ jëf yi Xadir di jëf te nga xam ne kat ni ma waxoon ne Muusa ci ulul azmi la bokk yonent la xam-xam bu awliya yi am ñi ngi ko doon ci ñoom te awliya yi ci seen bopp li ulama yi bari xam-xam Muhyiddin Ibn Arabi nee na awliya yooyu am nañu xeeti xam-xam yoo xam ne juróom-ñaari téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn la ulama yi xamuñu sax turi xam-xam yooyu ba di xam-xam yi daan waxtaane xam-xam boobu gan wet nan lay jóge nit ak nan la ko nit di sàkkoo ak lu muy jëriñ nit mu ne kon bi nu limee ñi nga xam ne ñoo fi dikk di ay mujaddid nu wane ne mujaddid nit ku mat sëkk lay doon day mate zahir mate baatin ndax day doon kaamil te kaamil nañu al kaamilu man la yutfi nuuru maarifatihi noora wariihi bu fekkee ne ñëw nga fii ma ganalee la xeeti ñam ne la lekkal lii waaye lii bu ko laal nga ànd ak sa ñetti moroom nga xam ne yow kat xamul lu tax ñu terale ko nga yem fañ la yemloo kii xam ne kat lii dafa am ci biir ay éléments yoo xam ne soo ko lekkee dana la miirloo ba waxtu jot mu faat la te doo ko mën a julli lii soo ko jëfandikoo doo xam sa yoonu kër ba mën a ñibbi lii soo ko jëfandikoo da ngay nelaw te doo yeewu mukk mu xam loolu ba noppi wattandiku ko xam na it loo xam ne bu ko defee yooyu yëpp du ko ci fekk mu jëfandikoo yooyu ñu ko tere woon aji ñetteel ji xam yooyu yëpp ba noppi wattandiku ko ki gën a mat mooy ki ko xam ba noppi wattandiku ko ndax teggin yi mu sàmmoonteel ki ko tere li mu xam-xam lam ca jublu xam ne dara du ko ca lorit teggin yi mu ko may gën gee xam ki leen tere gën gi mu ko gën a xam ñaar ñi moom la leen rawe noonu daan dem ba waxtaane mujaddid yi seen jëf ak seen i i'tiqadaat ak seen attitude yi ñu am ci diggante boobu mujaddid nag ulama yi xam nañ ko waxtaane woon nañ ko ndax hadis wu yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñal ulama yi gëstu ko gis ña nga xam ne ñoo ni mel ba ñu dikkee matal charte ya al jalaalu suyuti wax na ne moom Abdurahman wa charte fi zalika an tamdi al mi'a wa huwa ala hayatihi bayna al fi'a yushaaru bil ilmi ila maqamihi wa yansuru sunnata fi kalamihi wa an yakuna jami'an li kulli fan wa an ya'umma ilmuhu ahla zaman wa an yakuna fi hadithin qad rawi min ahli bayt al mustafa wa qad qawi wa kawnuhu fardan huwa al mashhur qad nataqa al hadith wal jumhur bokk na ci charte bi njëkk mujaddid téeméeri at bi bu muy tàmbali na fekk muy dund nay nit koo xam ne waa jamonoom ñëpp xam nañu ak selluk xam-xamam ak matuk xam-xamam ak wóoruk xam-xamam nay nit koo xam ne kii ak maandoom soxlawu la wax nay kok yàlla day roof ci moom ak cawarte ak yërëm mbindeef yi ak xam nam leen di jëriñe yàlla xiir ko ci du nit kuy tàyyi du nit kuy yokkat day amee ji koy yonant bu jógee ci yoon wi yonent bi sallallahu alayhi wasallam rëddoon ci lay jaar waaye day sulli sunna feeñalaat ko lépp lu ñu reyoon dana ko feeñal bu ñu demee ba ci Cheikh Ahmadou Bamba daan waxtaane yi mu fekkoon mu suulu te mu sulli leen ak yi mu fekkoon nit ñi umpale ko yi mu fekkoon ñëwuñu ci réew mi ak jamono yi mu dikkoon nga xam ne mënul woon a ñàkk ñëw bu ñëwul woon leneen am daan ko waxtaane bu soobee yàlla day nekk ko matale na fànni xam-xam yépp ba mu daj te xam-xam it day matal day boole xam-xam yi ñi mu jamonoonteel ba kenn koo ci xam ne kii seytaane nga te da ngaa amee xeetu xam-xam boo mën a naxi nit ñi wala nga jàddaloo leen wala ngeen jaaral leen ci yoon wu dul noonu mu xam na muy wëlbatee loolu le ba xett li bindeef yi wan leen caaxaan yooyu le ak neen gi day nekk nit koo xam ne itam ku solo xadis ku xam instant lay doon waaye nag bokkul ci charte yi ñu daje ne kenn lay doon am na ci ulama yi ñoo xam ne ñu ñaar mën na koo doon ba ñett kon ñu daal di bëgg a mën a considérer Abul Hasan al-Ash'ari ak Ibnu Sarayji ñuy ñaari mujaddid ñu bëgg kon itam tuddee ne Suluki ak al-Baqillani ak al-Isfirayini ñu di ay mujaddid waaye li ëpp doole ci wax yi moo di kenn doo nga lay doon buñ ko seetee bu ñu dee jël ki gën a siiw Abul Hasan al-Ash'ari ak al-Baqillani la ñuy jël amma l'imam al-Ghazali moom
kenn amul sikki sàkk ci ne mooy mujaddid ci téeméerul juróomeel bi ba mu fa jógee la mujaddid réer teewul ci sunna sun borom ak ni mu jëflanteeg jaam ñi ndax wax nañ ne limub wàlli yi du manque mukk ci jamono waaye nag nit ñi daañu dem ba melowoo duñu yeyoo xam ko suñu borom nëbb ko xëy na mujaddid yooyu mën na demee noonu waaye bi ñuy waxtaane li tàmbalee ci limaamul Xasaali xamatuñu benn mujaddid bu ulama yi tudd ba d'accord ci ba bi ñuy gis nun li nu wóor nu xam ne kii mujaddid la diggante boobu yépp li fi xew mujaddid nag ne woon naa du indi sharia bu bees ci sharia Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek lay ñëw ulama yi surtout ulama alxaqiqa daje nañ ci ne yonent amul sikki sàkk ci ne ay malaayika yi ñëw ci moom di indi sharia waliyu malaaka dina ñëw ci moom ulama yi njëkkoon nañoo wute ci ne ndax waliyu mën na boole dékku malaaka mi di wax ak moom di jàlloog moom am ci awliya yi ñi nga xam ne xëy na yàlla wërsëgalewu leen loolu ñu ne déedéet waxtu wuy dégg waxam du ko gis waxtu wu koy gis du wax ak moom waaye nag mën naa jëriñu ci kalaamam ndax dana ko dégg waaye ba tey ñeneen ñi nga xam ne féete nañ leen kaw nga xam ne ñoom def nañu tajriba bi maanaam expérience bi leer na leen ne waliyu muy jibril muy mikaayil muy israfil ak malaaka mu mën a doon dana ñëw fi moom wax ak moom di ko indil ay xeeti xam-xam di ko digal ay ndigal di ko tere waaye loolu day fekk muy loo xam ne lii day beesal wala muy génne secret boo xam ne ci biir diine ji la bokkoon waaye du loi boo xam ne dafa jóge ci yàlla directement ñëw ci moom mu war ko communiquer mbindeef yi ndax wàllu yu ci boppam muy mujaddid muy kudul mujaddid ruhul qudsi dana ko dëgëral maanaam dana ko indil ay xeeti xam-xam fu mu bëgg a jàdde wala fu mu bëgg a juume wala fu ñu ko bëgg a laaja loo xam ne li teewlu ko woon mu leeralal ko suñu borom dana ko jox ak dégg ci alquran dégg goo xam ne dana wuuteeg déggu mbindeef yi ni nga xam ne Ali ibn Abi Talib nee na dugal naa sama làmmiñ ci sama biir gémmiñ junni bunti xam-xam ubbiku ci man bu fekkonte ne giñ naa ci xaqi li ñuy jaamu ak ci warmaam buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ca danaa atte waa tawret seen tawret atte waa injil seen injil atte waa alquran ji seen alquran te du ma gàtt mukk xam-xam boobu nee na nag jëlewu ko lu dul ci dégg gu ko yàlla déggaloo alquran mu ne su fekkoon ne faatixatul kitaab bi rek suñu borom may na ma ndigal danaa ci chara loo xam ne dana diis ñeent fukki gëléem ak juróom-benn wala ñi ne ñeent fukki gëléem mooy waaye bu gën a wér loolu bu fekkee ne xam-xam la boo xam ne Sidna Ali nee na am na ko te nee na kat yonent bi amul dara lu ma déey wacc ñeneen jullit ñi illa an yuti allahu abdahu fahman fi kitaabihi lu dul mu déggloo ko téere bi xam ngeen ne dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba nee na suñu borom firil na ko alxuraan firi goo xam ne ñu njëkk ñu mujj ñëpp yéemu nañ ci te jaaxal na leen kon buñ ne mu jaddit wala qutbul xawf ruuxul qudsi dana ko dëgëral te suñu borom dana ko jox ci dégg ci téere yàlla bi ndax téere bi maanaa yi ci ñëw du jeex mukk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ba tey ne ma min xarfin min xurufi alqurani illa walaha zahrun wa batnun beneen xadis ne lil batni batnun ila safati abtunin nga xam ne xaraf wu ne ci araf alquran wala aaya ju ne ci aaya alquran am na biir am bitti biir am na penkte am itam yemuwaay biir boobu am na beneen biir boobu am beneen biir ba muy juróom-ñaari biir waxoon naa sànq ne baatub juróom-ñaar dañ koy wax ngir jublu ci baril jubluwuñ ci lim bi mën na mat fanweeri junni wala juróom-ñaar fukki junni wala million wala milliard loolu lépp ci biir alquran suñu borom denc ko dencal ko ay xaritam ak ñam ko yéene ñi nga xam ne sopp na leen ñu sopp ko mu di leen ko dikkal ci kaw xikkamam ci jamono bu ko laaj ak jëmm ji ci fu mu toll suñu borom fu tax mu gardeel ko loolu la di ko jox jéggi ay junni doomu aadama ci jamono bu nekk. kon bu ñu dee gàttal nu waxtaan tuuti ci Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne mooy mujaddid bu njëkk bi Omar ibn Abdul Aziz nekkoon na ko boole zahir ak baatin mat ci zahir ak ci baatin bokk ci ñi nga xam ne awliya yi limaale nañ leen ci ñi doon yonent bi sallallahu taala wa sallam ci zahir ak ci baatin ndax dafa nekkoon xalifa jullit ñi maanaam buuru jullit boo xam ne ci dëgg la taxawe di fekk lu manqué woon ci diine ji mu di buur bu jub boo xam ne borom xam-xam lay doon te ku maandu lay doon day jaar foo xam ne jullit ñëpp ku ci jaar da nga jub boole ko baatin boo xam ne dafa mat sëkk mu di koo xam ne ci kaw maandu zahiram rek taxoon na ni nga xam ne suñu borom jëflante nag moom ci teral ko waxtu woo xamee ne
lu ñu hadis yoo xam ne waxtaan yoo xam ne dafa mel ne mutawaatir la ñu ne sàmm yi ñoom ñëpp bokk nañu daje ci pàkki suuf yi ne jamonoom till du song mukk gàtt rey ko ngir maandu gi mu maandu suñu borom maanduloo rab yépp ñoom itam seen diggante ak seeni morom mu di nit koo xam ne suñu borom daf koo jox adduna ba mu doy sëkk adduna dikkal ko yomb ko suñu borom notal ko mu won ko gannaaw ngir xam gi mu xam yàlla ak ni mu xamee ne suñu borom dafa xeeb adduna ba mu ko bindoo ba tey mësu koo gees mësu koo xool mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn bis dana dox ba fekk gàtt bu dee bu nedd mu ne ndaxam gàtt bi de xanaa borom bëggatu ko ñu ne ko ñàkk koo bëgg a tax ñu sànni ko fii mu ne ndaxam ni ko borom soxlaa dee ni suñu borom soxlaa dee adduna ni mu bañee addunaa ko raw kon Omar ibn Abdul Aziz mat gi mu mat xam gi mu xam yàlla ak teral gi mu ko teral ak fonk gi mu ko fonk tax na gannaaw noonu la suñu borom def adduna mu won ko gannaaw doonte adduna dikkal na ko lépp itam mu di nit koo xam ne dafa amoon yaram ba waxtu wu takkee ceinture am day noor ci yaram wi doo ko gis waaye bi mu nekkee xalifa ragal gi mu ragal yàlla xam ne bépp nit boo xam ne bii dox nga ba fakkatalu ci yoon mu jàpp ne yoon woowu moo ko waroon a maasale leeral ko ba dara du fakkatalu dara jàpp ne suñu borom dana ko jàppee ba seet fayante ko moom yemal xiyaam mu jàpp ne lépp lu am ci biir jullit ñi lu mu mën a doon suñu borom dana ko jàppee ndax moom la teg yan bi nga xam ne moo war a wattu ñëpp mu dem nag loolu tax waxtu woo taxawee tiim ko doo laal ci faar yi doo ci teg sa benn baaraam waaye da nga mën a wàññi faar yi ni ñu toll ndax om gu mu om ak jeex gu mu jeex ndax ñàkk a lekk ñàkk a naan ñàkk a noppalu di xalaat digganteem ak boromam fu mu toll. nga xam ne bi mu nekk gul xalifa bi mu dee nitu kese xàllaam mu ngi toll ci juróom-ñaar fukki junni dinaar mu di ko am at mu ne wala weer wu ne waaye bi nga xamee ne nekk na xalifa amatul lu dul menn mbubb moo xam ne dana tilim ci yaramam ndax amul meneen mu wutoo ba war koo fóot bu koy fóot day toog ci néegam ba ñu fóot ko ba mu wow mu solaat ko génn nekk na xalifa amirul mu'minin te amul lu dul menn mbubb moomu nga xam ne day tilim ba ñu di ko tawat ñi jàlloo moom di ko tawat bu ko fóotee ngir loolu la day takkoo néegam nga xam ne Fatimata bint Abdul Muttalib mi nga xam ne bint Abdul Malik mi nga xam ne moo doonoon soxnaam dafa seet ba ragal ne dana ko lor te ragal na xàq ji mu tànn loo ko des ak moom wala dem ci këri waajuram kooku jooy yoo xam ne ñi ko dégg ñëpp yërëm nañ ko nga xam ne ñi dend ak këram ñëpp dégg nañu baatam ngir moom itam ni ko suñu borom defaloon ci ak ragal yàlla ak ni mu fonke Omar ibn Abdul Aziz ndax ragal yàlla gi mu gis ci moom ndax nee na musuma gis mukk mbindeef moo xam ne moo gën a ragal Omar ibn Abdul Aziz yàlla. Fatima noonu moomu nee na Omar ibn Abdul Aziz waxtu wu jógee ca béréb bi muy àttee jullit ñi liggéey bi muy liggéey mu wàcc bu ñëwee ci kër gi buy agsi rek mu ngay jubal fa muy jullee dal di fay daanu rek dëkkee jooy ak jaamu yàlla ba ni biir set mu jóg dal di delluwaat ca liggéeyam nga xam ne daf daan jooy deret ngir ragal yàlla rek daf daan jaxasu Sayyidina Xadir alayhi salaatu wasalaam ci ni ñu ko waxee amoon na béréb bu lëndëm boo xam ne dafa daan dugg jaamu yàlla ak jooy rek la fa daan def ba biir set di toroxlu fu mu toll daf daan wax ne dem fekki buuri adduna yi nga xam ne jubuñu donte da nga koy digal yi